8e combat bi Gros Fil ak Titulaire. Gros Fil mom dang koy wom mom muy dem di rek le dernier bain ana Titulaire ni wol wa ya Titulaire wa Titulaire ga wax de mon frère cheta ni la mel quoi ni mayare ah kon mono image bi dafa graw quoi image bi ni waaw gay ni mi toge ni jël sen temps su bobu non man nga wax bu baax mais pa nga wari di len xar okay ñom ñu jël sen temps ni dafa graw quoi image bi ni journaliste amuñu sen fay waaw am do teni bu jamu amé rek ñom 100% def nañ ko ci rewmi quoi graw ilay di len sante di len gërem nak gay ni buñ doon bëre kenn duñu woné télé kenn du siw bala ngay du siw modlo du siw kenn kon ñi dañ leen wara jox ciir quoi waaw di sante goro ñang nak bu baax goro ñang ma ngoy jale papam da bëgge na aduna tay lolo tax ñewuma galem quoi signature yi respecté contrat rek moy lool go ñaanal yalla yalla xare ko acca di sante bambatal abdou ak gaay yi nga xamanteni ñoom indi fi ni pap sila gaay yi nga xamne dañuy sonu ci man suba ngone wa diaspora bi bayiwuñ seen ginnaw ci melni bon ndjay espagne jibi gay ma xujjo gaay dañuy sonu ci man dañ may jëndal ay bolo wu tigi di ma jox may lek di ma jox may nan lu rek tax may jaayante billahi yi nga xamanteni ku ci melni ibu manake gore bu legi xam nga man xamna ma la nuyu bax di nuyu tamit wa yaram production awma sen fay bu sonu ci gore fi presque ma sen wër bu mo joomu tamit di len wote di wo gay tamit espèce ñu japp bo bu dul jéxal ben bol gu tigi di nuyu tamit ak mbeur buy jaay kan bol gu tigi munu ñoo bok di nuyu sama bok di nuyu journaliste xara ba mu nuyu journaliste man li ma wax rek man ma mbeur journaliste man la fi yalla tek journaliste forum ñu xam li ma wax rek ku fi siw ligey la yi def li dé ci rom bi lañu génné diko won dama ñuy journaliste dama ñuy journaliste lu wax rek ku fi siw ñoko siw won deguma rek tay baba la moy bëré mbapat kenn xamu ma ngi jamu gën sam sam talimam jaar di bëré ngeen ñoo génné tek ci média yi bo ñepp ra drapeau bi kay mbay mu ngi sama kër kon man musuma ay champion la dan ay champion la dan la may tal may waxuma la bénn bëré ay champion la dan yobul ko drapeau bi mu tok ñaanama I am a champion. moy ci sen bokk journaliste tan pap alena diko ñaanal gaay ni nga baay bay ale ki lu ko wax bari wu ki dafa am lo xamantene dafa am lo xamantene sibul naxwar man dafa am lo pap ale ngay ñaanal buñu baay ko buñu baay ko waaw buñu baay ko ki lu mu ko wax yalla ko yalla gënne yalla ko yalla gënne fi nek ki lu mu ko wax len lamb bole wu ay morom lu lu jox xam nga lu ko lol xam nga lu mo 5 combat la beure sama premier combat dama ko ñaax yalla moy maye yalla mom moy sutural moy dan yalla rek mañ di sababu lu di ñaan yalla ni mom yi nga xam tane dara taw ko yalla may man dan taw da nga ne mo no wax de lol nga mo xam de xam am me baybal kañ la la ko mësa wax legi ni baybal mo no wax nga leen defa xam ñun dañu baxé mo jamu ñun dañu bari wax dañu yalla ñun duyaté lañ ñun ay morom lol lañ waxon ay moromam lol lañ waxon buñ jëful ay moromam kon kemo lo xam ki lamb bolé wuñ ci amul ni na la xamal ñaar man lu metti lay liggé fajar lay liggé la lay wax fajar communication fajar lay liggé man bari do wax communication ak mom sékku ñuko ma ak luñ sék ki mo tax wax ci mbeuri man ne ci man lay wax lolou kessé deggo ma journaliste mo xamna mo xamna lamb bolé wuñ mo xamna lamb bolé wuñ bay balam ki kon lan mo tax lamb bolé wuñ dama def ay preuve mom ci defal la jugé ki duma ko may ci ay wax duma dama def ay preuve ba yexé man sax mo waru mo won jeul ndax yow ci defen nga jugé man ci ay Ronaldo ba nga Ronaldo dara mbeur ya gëna am victoire wacc lén lay wax mom dafa war man sama jëm dañuy dégg dañuy dégg lu ñu dégg lu ñu dégg lén lañ waxon mak mom
taxawal premier face à face bi est wala caméra bi dafa waton ni daf may tan journaliste yaay amna journaliste fi nek journaliste fi nek won dafa waton ni dalay tan del wat ci wat bobu non fekke mbeur la gor yalla rek na del wat ci wat bay bal bay bal na del wat ci wat ak fekke mbeur la law fekke lu mi wote mu ngi ci mom wat bi mu waton nako watat man talbe seigne fallou la ñepp ay sénégalais la ñepp magal bu jone damaay magal dag may dugul degoma de sama mayo lamb bolé dama la bëgg nga xam lolu may lamb bolé wuñ de dafa mu tax ma jël la comme morano lolu yo xam nga ñu ya ko mayo lamb bolé c'est que problème bi moy man ko xam billahi wallahi dama ko xam man mbeur mbeur bala ma lay jël dama lay xam dila suivre chaque jour ki dama koy suivre yo lima la won première fois dama tam fanc la degoma de man duma ñu jël mbeur da bayma degoma de dama ñoo xam dañuy sonu ci man di yëkëri seen alal dima jox ñu la dégg mo tax man waruma def erreur ci lamb way ban erreur degomere bu moy beurek mom dama koy xam xamna lu mu tele xamna lu beure ya wa yara pour te fuma koy japp top 5 la jëm jeule bu reuy la koy tan tuddé drapeau sama mbokk lay tuddé drapeau zilbal zilbal te mo am zilbal day signor la wax yalla nako yalla yeureum xare ko aljana drapeau bi day ñibi par force jamm gën leer la wax billahi wallahi buñ te wa da ngay wat da ngay wat dama bëgg nga wat bi yow da ngay tan mala upp doole mala tak beure mala tak limi wax du deug ci mom billahi wallahi bo taxal mo wacce la wat bo say morom yow ñi lay say morom la lay wax lay gungé sañu may internet bi bi net bi loko tapé mu gënal yow jàmbal buñ ko ni bu mu taxé lu upp li ci da léral na yoon bi ci da léral na yoon luñ def commencé lu ko raw la ci mbeur la yow jëmal na def ci da jël bobu jëmal la def yow bu la neex ma daalé la jël bobu la def li ci da té non la lay def sax ba ci ñu ba yow buma la jappé la wax bo la jappé top 5 yow top 5 ngay dugg sama du top 5 top 5 man ma mbeur journaliste bu faté lu nga ay top 5 deggul journaliste dag may deggul fi ngay am lu ma yow kété ci yow ko do wax xam nga lo ba ba la ko doole fofu billahi wallahi buma la jappé buma la jappé top 5 ngay dugg force yekatel micro fima jaar la say morom fala lay jaar lima waxon lay waxat say morom fima len jaar le boy ñun taliban jaar sam yo boy yo ñema nga gros fil de man parcel la yo parcel la man ay champion ñoma bot man la champion ay champion degoma duma wax nak duma tuddu tuddu mais ci ay peggu champion man may seut soore du sama ba tay may bari degoma man bari jaaxuluma ki mo gëna yomb dan ci mbeuri ki musul songu mbeur ba dan man lima jaax day xar nga def action mu wiru la nga dan yow da nga ne mon mëno wax te ba légui ay wax kon mayo sax ki kon nga wara xam ni dafa ragal xam nga li nga am bay bal barké seydina mo xam bi gis ma takay jaaji taxaw mo ci geew mais wuy ma lolou atano ko yow wuy ma say ñoy gungé sa atano day tax ba mel xam nga confiance bi nga am ci ki la xam lo ci pour di yalla ko dem teggu ko sax ci mom dang ko xép wala degoma re a gros fil dafa jégué non saga non barké seydina mo xam bi ma duma la saga ma duma saga yaay jambu ndax ma dama dama la def lolou non fi saga xali seydina babakar ci dafa sax degguma fi xaje den saga na man xol xol yu may xol yu may xol yow lo ma jax sax degoma re barké seydina babakar ci la fekkalo fekkalo ma am lo xamane sa nga yow ko sama nday man talibe la nga na ay saga ma yox lo dañ ci ya def fekke lo nga def non non bay bal man talibe la man talibe fekke lo nga def nelaw nga ñoko ba ci mbopam xam nga ko wax na la watal ma lolu ñu ñëpp ay sénégalais non non bay ma tax askan ñu xol ñu sétane image bi réy yoy dang ci def ko tayji bo ma sagé tay ma tan la tay non non bay lool bay ma tax man talibe la man bay lool jël na fofu wa jël na fofu amateur bi na ko gor lay jël fofu ko na ko cëkko wallé yow watal yow boma sagenda yow watal no graw yow am lo defal na gëna baam watal yow legi boma sagenda yalla boma tan lo graw la lol baawul baay xam nga ni billahi wallahi lamb ji mo ni boole mo gëna yom tan ci bu jalle ki setan ay combat ma la dul lamb ko bala xol xol li dego ma re ba boy nan ba ngeen wote ya nga def ñamay jax tour de un ñamay wul tour ba boy gro fil ñewal ni ba pare bu fekke lol nga def nelaw go de wuy ma billahi wallahi dafa beur la soxla xam nga ba ba nga wone boy wone dafa beur la sox soxluuma la sax ma lol borol bis ba dama lay daal fa rek duma saga doomu adam duma saga nit saga ba man sama dama res ci sama yaay mo tax man buguma kuma saga mo tax duma saga non saga baxum saga baxum saga baxum xamna kon ci souf la ko wax man degguma ko de wotel bu fekke non graw yoy amul problème moy sama adam def ci ko sama yaay yalla bu mu fam ci dara ji sidina mom non kon boy lol bu fekke lol nga def na bay bal yaay fi yaay maay dama def erreur nan nangou rek yaay fi maay fi lol non bay ma jax askan fi man talibe la bu lo wotel yow sama mbokk mbeur am na rek ma waro nawlo be ko taxo jax sek mbeur degguma de man talibe la joxon ci mbé wa titulaire dama saga nday man xamna titulaire wa graw sama aduna man duma taxaw fi di la ko wax non yalla mu may dimbali dima ci ndax askan ni ya man beure mo defal bay lolu fo xalat beure la wa wote dag may deugul bi nga ay ko ngay wax man ngay wax talibe bi ngay wax ak man la rek wote profil ka taxaw ni dagay daanu par force bisu mo la fi bay ka taxaw gorofil
Yo mayo tan ngay jaji yo am lepp deug la ci jaw bi lu bay wotale wala ma nangum micro yi wa merci len jeum yo xam nga mu la wa daniel wa sant wotale wotale wala ma nangum micro yi fi wotale wo dama nangum micro yi bo ñu ma la don wax sant yalla ma ngi ci gulu sax ci ciow li ni quoi ba yar ko non ba hul yar ko mais seydina mohammed xam na ni sagana ma day non graawul ma lolou wa non ma ngi graawul man duma togn mo tax duma togn guma man duma graawul lam poral bu ci wax waaw am poral. Limaw ci ba wo lay war graw mon jay cheikh bay fall ñom ñep kaw lañ nek ma leen talal loxo di leen ñaan yalla ñaanal ma ñom ñi jël seen doole man defuluma leen dara lutax ñuy jël ay bologu tikki di ma jëndal lutax ñuy jël seen xaalif di ma jox di lay loolu man loolu mama yokk jom man loolu moy tax man buma démé lamb jox buma fa woné yaa bus lay walay buma teud du man nelaw damay entre ne suba ngone di wo cheikh bay fall mo nias états-unis waaw lamb ci salambo la maay bëgg nga jappalé ma rek jëndal maay borom wu tiké yoon non grand bonne jaay ibi jola cheikh sar fan lougué tan ko jëj job di rendre hommage ki nga xamanteni moy moussa diallo ay boy lañ ay tout tang lañ dañu soñ ci man fajar lañ may yé mu ma may ko ba billahi wa billahi jaaji la ñaanal yalla yalla xare lañ aljana pour joy Non, mod ñass ak demba rek ñen tudon nga len demba ak rek xel bi moy ki wo am wa mais grave passé rek 1/26 rek wa di wo gaay yi nga xamanteni ñoo dam ñoo xam dañuy sonu ci man dama waron yor lire ni wax ñi nga xamanteni ñoy sonu ci man quoi li rek lañ am pour gëreem len quoi bi lay lool du fa xaj de di wo ñom cheikh sar abdou di wo ay ñom abdou gaay yeb gaay yi nga xamanteni ñomay jappalé ñom piran cham asan états-unis gaay wa diaspora bi yeen ñep mon jaay ngir yalla rek japp ci rek ak ñom gaay nga xamanteni ñomay wa ñep rek ak ñi lay jappale rek entraînement heure bi wa legu wa ja wala demandement wa sponsor bi yaram ba di sante boy hotel ga vite fait sponsor bi ni waye yow mom ni ngay wo bari wo xam ay ñom la job ngay bari na radio sama papa la nañ ñep xam lool dama bëgg ñu xam lool radio moma yapp sama yaay bala mo avant mo genn aduna def mako denk dama bëgg ñep xam lool mamam nekutul ay xarit wala ay mak ko dañ mako denk bala sama yaay genn aduna denk mako bo beulee bu mu nekk nigeria man ak gorofi bu ma ñibise di nga bëre bu dugg parfois ndesan ci lama boole ko nga invité ma bo ma ngi bëre ba fa ndesan yagane du toy bolé ma gorondé bolé ma ñu bax ndéssa ma wax ci bon fi djigé Maxime Bam fotel ñu journaliste tamit ñëpp ak caméraman ni wolon ngeen dé ma wa dama leen ñu wat dalima rek sen DG wa bu ñu jappalé ci combat journaliste patron ñëpp ñam ñu jappalé lay ci combat ndax man ma mbeur journaliste dé ngeen ko wa dama bok ku ñu néna moy mbeur du ñaar du ñu ku ñu bi tamit am journaliste mbeur ma mbeur journaliste ñëpp caméraman ñëpp ku ñibi da nga né sa DG da nga jappalé Gros Fil dafa am combat xam mo ñu dem ci ñep nak mais am ñu xonde buñ fi nekké nañ woru ñep du japp ci di ñuy chat jëlof yalla ko yalla may ndab moy ñëk ñew daan ma ñew jox daan jox chat fora daan xam mo tamit di ñuy wa samsam ma leen di ñuy baax xam mo talimam jaara mo dëgg ma leen bëggé tali karo ma leen di bëggé baax wa jammu gën ci ka mbaw ñep guuy ga tablo xam mo ñep ma leen di bëggé xam nga misal mina wa casamance wa kolda misal mina sar jaliman belnaude kadiamari bel sar coupe misal mina piou misal mina yero famara omar sow cierna filo cierno bakare fi misal mina di fa ngaram balak ko ma ni no dakale ama ko ma mbora wala min kay fodi tay boy balde ngaram balde mina ko ma inshallah min liba o boy titulaire xaw bal do mu sosela dama ko fat do mu sosela sama no ngir yalla rek dama la ko ñaan quoi ngir jëm seyna mais bu ko dag man sama yaay wa ba ko sama yaay balanta la sama papa mais boy sosela mais ale ma koy ngir Gros Fil
demba sabali nga boy inshallah alem makoy ñu joxandere ay jëgul la rek nga do wax ñu joxandere ay jëgul la lo rek nga do wax ñu joxandere ay jëgul la wa ma fi xaar yalla gi ma ngi beggé wa 100% gorou fi wa tout ce xew wa ma fi ak tek beus bi ma ngi beggé ba du ñeu don forou lepp lu ma am tamit ci lam mom la mbeur la mais day baye leppam ngir man don forou ma ngoy beggé ba du ñeu suñu kutu paade wa jali ibrahima thior wa jamu gën suka mbaaw wa ñepp wa agri ñepp ma ngi beggé ba awma sen fay ñepp son nañ du ñuy sax magi du ñuy ñom jaga ñom abou ñom matat ñom basé ñom sila sila yalla ko yalla nam ci dalu mu am kër yalla ko yalla xam ma benen ko mo ndap di nuy nak ñepp baay ma kenn xam di nuy di yo pap geys combat pap geey ma ngi koy bax misolo metam ma ngi koy combat sama tamit ma ngi koy yo combat mère matigué tamit ma ngi koy combat di jow ñepp mohammed sa tamit ma ngi koy yo combat jerejeuf gorofi wa jerejeuf merci beaucoup.